2021 am benn doomu Sénégal bu jigéen bu tudd Adji Sarr ñu portoon plainte benn doomu Sénégal nekk politicien comme président nekk président de parti bu ñu wooyee Ousmane Sonko mu porté ko plainte pour viol ak pour menace de mort loolu nag ñi suivre événement yëpp gis nañu problème yi ñu indi woon ci réew mi te amoon ay violence di violence yooyu amee nag gis nañu ne ci wàllu justice laay wax magistrat yi nga xamante ni ñoo yoroon dossier bi muy juge d'instruction muy procureur muy juge yi nga xam ne ñoo ko war a jugé attaqué nañ leen xas nañ leen saaga nañ leen menacé nañ leen dañu ni sax lii de kenn mënu koo jugé wala kenn du ko ñemee jugé boobu nag suñu réew boo xamante ni moom du état de droit dañ naan xale bi yow de dégg nañu bu baax li nga wax sax mën na am na mën na am amul waaye nag état bi ñun bëgguñu problème li mu la def daal wala li nga wax de daf la ko def fàtte ko rek nga bàyyi noonu ndax ñun bëgguñu coow waaye état Sénégal bi fonctionne état Sénégal état de droit mooy comme sànq ñu ko gën a Sidiki Kaba doon waxee mooy état boo xamante ni day yemale ñëpp ci wàllu yoon ak koo munti nekk ak foo munti bokk ak loo munti tudd ngay góor ngay jigéen donc gis nañu ne procès boobu am na waxoon nañu lu am waaye am na foofu état du Sénégal def na li nga xamante ni moom la ñu xaar ci moom tamit nekk lu war mel magistrat yi tamit def nañu li nga xamante ni moom mooy seen wareef waaye bii procès boobu ñu joxe verdict bi amee gis nañu ne indi na nag ay manifestation waaye li ñu mën a jàpp ci procès boobu mooy juge yi nga xamante ni dañ ko jugé ñu wax ne yàlla rek laa wax mën nañu jàpp nag ay juge indépendant ndax lu jël waxoon dañu ne dañu porte plainte contre Ousmane Sonko bu jigéen ki pour menace de mort ak viol juge bi ne man de jàpp ma menace de mort juge bi ñu wax bu ngeen wóolu lañ wóolu justice mu ne man de jàpp ma menace de mort acquitté naa Ousmane Sonko ci loolu ñu ne dañu wax viol mu ne gis naa ne li xale bi wax gat dëgg la am na ay rapports sexuels yoo xam ne loolu wax nañ ko am na lu ñu seq waaye juge bi ne man de loolu nag mënuma koo jàppee viol am na waaye dama koy disqualifier beneen tur laa koy wutal te loolu ci justice dafa nekk loo xamante ni toujours dañ koy gis moom la ñuy wax disqualification d'une infraction en une infraction connexe ou bien une infraction similaire ou bien proche. li mel ni rek nga dóor nit ngeen di xeex nga dóor ko mu daanu de yaa ko rey waaye bu homicide volontaire dañuy wax homicide involontaire la wala sax ñu ne coup mortel danañ fi benn responsable politique bu mag bu amoon ñu ñëw song ko mu génn bal tiire bi mu tiiree dafa am ku dee bi mu dee mu dem tribunal ba tiire mu dee yëpp gis nañ tiire ba dee waaye juge bi jàpp loolu homicide volontaire su jàppoon homicide volontaire mën na ko di 10 ans wala 20 ans waaye lu juge ba jàppoon coup mortel la jàppoon dafa disqualifié homicide involontaire gis nañ muy tiire waaye muy dëgg la tiire na dëgg la nit ki dee na waaye nag jubluwul woon ci loolu donc pour homicide volontaire coup mortel donc loolu dafa nekk loo xamante ni dañ koy gis tous les jours ci tribunal fii nag bi ñu ñëwee juge bi demandé du ma ko jàppee viol acquitté wu moo na ko pour viol de acquitté naa ko pour menace de mort waaye acquitté wu ma ko pour viol dama disqualifié fait wu viol loolu indi ko mu ne corruption de l'agence te loolu juge d'instruction ba defoon ordonnance ne bi ma defee sama instruction ba pare damaa wax ba topp ko mu ne waaye dama ne
nañ ko topp pour viol judiciaire waaye nañ ko topp pour pratique corruptrice de la jeunesse loolu nag dama koy wax di fa taxaw ci tomb ndaxte dama dégg ñu naan lu tax ñuy condamné ko loo xamante ne juge d'instruction boo ko woon kay juge boo xam bu baax juge bi dafa ne woon nañ ko poursuivre pour viol wala nañ ko poursuivre tamit pour pratique corruptrice de la jeunesse juge bi nag bi mu ñëwee parce que juge moom dafa indépendant mu déglu li juge d'instruction bi di wax rek wala mu déglu li procureur bi di wax rek juge d'instruction dina wax procureur dina wax su paree nag mu ne man nag li ma jàpp loolu mooy dispositif loolu moo am solo li ma jàpp nag mooy man jàpp naa ne kat viol boobu ñu wax dama ko disqualifié ko ak corruption de la jeunesse te pour loolu nag daan naa ki nga xamante ne dañ ko accusé woon viol ñaari at war ko tëdd ci kaso bi ndaw si nga xamante ne nag moom dañ ko tooñ jox nañ ko dommage dédommagé la loolu nag su amee ñu bari dañ naan waaw mais comme loolu am na ba pare nag lu tax moom di ko jàpp mu ngeen koy def foofu def ay barrières ci benn dina ko jàpp ma ne yoon dafa am na muy doxe yoon dafa am na muy doxe su amee benn décision boo xamante ni daf lay condamné kii par contumace la wax parce que ki ñu waxoon ki ñu accusé wu ñëwul sax te soo leen seen juge bi dafa disqualifié ma ne waaw moom mën na am sax su ñëwoon kenn mën na am sax juge bi acquitté ko parce que suñu xam justice moom kenn xamul la muy def ministre de la justice xamul lu muy defee procureur xamul avocat yi xamul da ngeen di lay rek soo leen layee ba pare nag juge bi ci boppam mooy décider selon son ligne de conviction juge boobu ne man kat fait de viol yi dama ko disqualifié ak corruption de la jeunesse mais juge boobu su fekkee ne yow da nga def le complot dañ laa tooñ li ñuy wax yëpp dara taxawu ci nga ñëw rek su la ñëwee lay mën na am juge boobu su la dégloo nga convaincre ko ci complot bi mu acquitté la waaye nag soo leen man faale wu ma état faale wu ma institution désobéissance civile faale wu ma justice su boobaa nag foofu dañ lay jugé li ñuy wax par contumace mooy nekkoo fa te malgré nekkoo fa gis ngeen sax ne juge yi dañu respecté ay droit donc loolu moo am waaye dama doon wax ne justice dafa am muy fonctionné su justice dogalee ba pare dañuy xaar dogal bi mooy décision bi d'abord mu disponible su décision boobu nag disponible ñu condamné la par contumace mooy nekkoo fóot ñu lay condamné su boobaa nag yoon dafa ne ñaar moo mën a am ñaar benn bi mooy yow nga constitué wu prisonnier dama kat daal nañ ma ñaari at waaye signifié nañ ma décision signifié yëg naa ko jox nañ ma ko jëmbal nañ ma ko yëg naa ko mais ñëw na constitué wu man partie prisonnier ndax dama respecté sama loi wala nga bañ constitué prisonnier ki ñuy wax parquet te procureur yi nekk fa ñëw jël décision bi exécuté ko jàpp lu bëgg ci kaso ñaaree moom am bu ci am nag te loolu dafa war a def bu ci am nag contumace bi moom day daaw bu ci am contumace bi day daaw su boobaa nag ki nga xamante ni moom dañ koo daan mën na xalaat am na fukki fan nag pour xalaat fukki fan bu ko neexee mu ni d'accord naa ñaari at yi ngeen ma dégg dama koy dëgg su ko neexee mu ne ànduma ci damaa bëgg ñu jugé waat su boobaa nag du appel déedéet du appel genre opposition la mooy tribunal ba la jugé wu moo la jugé waat su la jugé waat nag mën na confirmer li nga waxoon wala mu infirmer boobu wax la mais dama bëgg ci tontu boobu ci laaj boobu ñuy laaj te lu tax jàpp ñu ko boobu ba léegi pour mu leer ñu xam lan la ci yoon wax te Sénégal état de droit la li ñuy doxale mooy rek li nga xamante ne droit moom la prévoir lépp lu droit prévoir état bi moo ko def fi may jeexale nag monsieur le premier ministre ko laal mooy communication bi nga xamante ne mooy option état du Sénégal communiquer ci lépp wax nga ko loolu sax moo tax léegi ministère de souveraineté yi président de la république Macky Sall daf ñu sant ñu am ay porte-parole les keroog ministère de l'Intérieur am na porte-parole affaires étrangères am na porte-parole justice am na porte-parole justice sax ñi tàmmoon di communiquer de façon ci sur les affaires judiciaires c'était les procureurs de la République ñoom ñoo doon communiquer waaye léegi outre le procureur de la République dañu am benn porte-parole te procureur yi soo leen seetloo ñuy communiquer xam nga Sénégal tàmmuñu woon procureur taxaw naa ñi jàpp nangam la ñuy jàpp règlement yi nii lañ koy defee nii lañ koy defee nii lañ koy defee
procureur dañu commencé parce que loolu c'est le besoin d'ouverture de communiquer avec le public et d'éclairer l'opinion moo tax soo leen seetloo procureur Dakar ak procureur Pikine parce que li ci ëpp fii ci Dakar ak Pikine moom ak Ziguinchor soo leen seetloo ñu communiqué wax nañu règlement yi sànq premier ministre fàttali na ko Dakar ñu ngi jàpp lim bi te mu ñëw en tout cas ci parquet yi mat na à peu près 400 Pikine ñu ngi yem ci 300 waaye loolu nag procureur bi su ñëwee dañuy def tri nit ñi duñ ñëw dañuy jàpp ñëpp dugal kaso déedéet su ñu ñëwee dañuy xool li ñu seetlu mooy événement yi il faut dire 2 juin dafa bari woon ay xale daanaka xale yi ñoo ci ëpp daanaka ay mineurs yi ñoo ci ëpp mineurs yooyu nag comme ni ko premier ministre waxee ñi nga xamante ne dañu am moins de 15 ans ñooy ñoom dañuy bàyyi ñoom amul poursuite ndax ay xale la nga xale bu am 12 ans 13 ans boo ko poursuite donc ñooy ñu leen bàyyi bi nag delloo leen seen wàll ñi nga xamante ni nag dañu am plus mais amaguñu 18 ans mais am nañu plus ñooñu dañ leen bàyyi def leen liberté provisoire parce que dañ leen di yóbbu devant le tribunal pour enfants parce que loolu tam yoon moo ko wax am na at boo xam ne soo ko amee te nekkul boobu majeur nga def li nga war def dañ leen yóbbu devant le tribunal pour enfants avec l' assistance de l'AEMO dañu xool ndax dañ leen yóbbu en éducation surveillée jàngal nañ métier ak yooyu donc xale yi noonu lañ leen di wax ci seen communauté te noonu lañ traité mu am nag ñeneen ñoo xamante ni dañu gis ne dañu participer à des manifestations interdites ñooñu procureur lañ leen yóbbu li ñuy wax flagrant yóbbu leen ci juge bi mu jugé leen su leen seetloo semaine ba am na 44 yu ñu yóbbu ci tribunal bi presque ñëpp ñu leen bàyyi waaye justice mooy fonctionné noonu du ñu wax jàpp leen leen de bu leen leen bàyyi déedéet procureur daf leen di jàpp yóbbu leen flagrant bi suñu leen ci juge bi juge bi mu leen bàyyi mu am nag yeneen ñoo xam ne nag c'est des meneurs ñoom ñooy defal cocktail molotov yi ñoom ñooy def appel à l'insurrection yi ñoom ñooy coordonner opération yi ñooñu nag justice da leen di teg loxo pour les besoins d'enquête pour les besoins d'instruction pour les besoins d'information judiciaire dañ leen ci tirer ay ñu ci bëri loolu lañ te loolu may wax dégg su leen seetloo loolu la procureur yi wax donc foofu rek laa yéen monsieur le président ñu joxe rek yenn information yi mais dafa am dossier yu wax mooy dossier Cour des comptes dañ ci laaj may wax ne Cour des comptes bi ñu defee seen rapport ba pare ci utilisation des fonds force Covid 19 dañ ko jébbal ministère de la justice xaramu ko sax dafa ñëw rek ministre de la justice saisir procureur de la République moom moo saisir les officiers de police judiciaire en l'occurrence c'est la DIC qui a été choisi DIC lañu dégg enquête bi DIC ñu ngi dégg nit ñi nga xamante ne dañu leen lim ci rapport yi am na ñoo xamante ne laaj nañ leen def nañu ay tontu laaj nañ leen ay justificatif ñi indi lañu justificatif ñi indi wuñu justificatif dem nañu soo ko def enquête de patrimoine ci nga xamante ni dañ def tuuti loolu enquête boobu ñu ngi dem te mu ngi avancé bu baax xam naa ba di ñoom lañu ko bàyyi ci donc loolu laa doon wax di jeexal rek ndax dañoo jàkkaarloo monsieur le premier ministre ak journaliste moo tax may wax mais journaliste Sénégal kat xam nga journaliste su ñu nee journaliste bi ngi kaso rek baaxul ci démocratie baaxul ci démocratie ndax dafay mel ni réew boo xam ne dañuy noot liberté d'expression du journaliste Sénégal nag nekkul réew bu ñuy noot liberté d'expression du journaliste Sénégal dëkk la boo xam ne dañu gëm journaliste dañu fonk journaliste mun nañu jàpp sax ne progrès démocratique yu bari yu am ci suñu réew suñu doon génne les facteurs explicatifs souvent indépendance de la presse qui bokk comme facteur explicatif. Je me rappelle en 2000 je me wax est-ce qu'il y a l'indépendance au Sénégal je disais l'indépendance de la presse parce que journaliste Sénégal ñoo inauguré woon une pratique rendre compte immédiatement sur les radios des résultats des bureaux de vote par bureau ce qui avait empêché la possibilité de fraude électorale te soo leen seetlu loolu ba léegi nekk na sax une tradition une pratique boo xam ne ñëpp accepté nañ ko même si d'ailleurs du point de vue de la légalité c'est une waaw mais dañ ko accepté parce que c'est une pratique boo xam ne seen dafa baax donc journalistes yi Sénégal am nañ ci lu baax waaye soo leen seetloo ñaar wala ñetti journalistes tey ñoo nekk ci ñaar wala ñett loolu kay mooy topp ñu leen ndax c'est le liggéey journaliste topp ñu leen pour des délits de presse waaye nag dañoo def loo xamante ni yoon daf koy tere journaliste boo xam ne day def ay laaj def appel à l'insurrection journaliste boo xam ne day attaqué directeur général de la police nationale yegg ko lu ko def attaqué au commandant de la gendarmerie sappe force de défense morale force de défense et de sécurité boo xam ne ko def tooy
su boobaa nag ñu ne ah journaliste nga de waaye nag soo wàccee fàtte sa statut journaliste def loo xamante ni journaliste boobu ko def yow nag da ngay topp loolu moo tax nag ñuy wax ne état bi vraiment bëggoon na li ñuy wax correct te mu nekk le tribunal des pairs parce que journaliste yi comme yeneen kuréel yu bari avocats yi médecins yi dañu am ordre avocats yi dañu am seen ordre ñu bari dañu am seen ordre ñu ni tribunal des pairs boobu nag war nañu tamit jàppale état ba nga xamante ni ñoom dañuy fàttali journaliste yi nga xamante ni mooy seen métier ba pare tam def tam ba nga xamante ni ku wàcc nag sa déontologie dem tooñ wala violer loi ñoom ñu mën la rappeler à l'ordre avant même que état bi déclenché ay poursuites loolu su ko tribunal des pairs des journalistes defoon dinañ yombal liggéey bi waaye dañ sant yàlla ba nga xamante ni li ñu am ci journaliste Sénégal yëpp ñaar wala ñett ñoo ci am problème loolu war na ne l'État n'a aucun problème avec la corporation des journalistes au contraire état bi dafa fonk dafa respecté journalistes monsieur le premier ministre loolu rek laa bëggoon yokk ci waxtaan bi di sant ñëpp ñëpp